xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ca Pikine juróom benn policier la ñu fa tëj ñetti ati kaso yoo xam ni dañu koy tëdd ak amende bu toll ci 50 millions yoo xam ni moom la ñu war a fay. tribunal correctionnel de Pikine Guédiawaye daal dinay joxe ab jugement wam ci mbirum jeune bii di wuyu ci turu Mouhamed Diop Taya ginnaaw bi nga xamee nag daal nañuy déclaré coupable policiers yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo defoon joojo jéye mu nekk ab délit boo xam nag ñu ngi leen toppee coup et blessure volontaire ba mujjee nag indi rek ñàkkug bakkanuk doomu aadama boo xam ne ñoom ñi daal jubluwuñ ko ci loolu nag daal ñoom ñëpp daal dinañ tëdd nag ku ci nekk juróom benn ñetti ati kaso yoo xam ne da nga koy tëdd ak juróom fukki millions yoo xam daal ñoom ñi dinañ ko dajale daal di koy fay ki nga xam ni moom moo ñàkk njabootu ñi nga xam ni moom moo ñàkk bakkanam ñoom ñi nag daal daan nañu metti lu bu baax a baax li ñetti at yi nga xam ni moom lañ tëj ci ñooñee policiers yooyee juróom benn policiers yi daal ñoom d'accord ci ñetti at yi nga xam moom leen tëj ba tey ñoom ñii nag jox nañ daal dinañ def li nga xam ni moo di ab appel moom Mouhamed Diop ñu ngi ko jàppoon le 19 mars 2024 ñu defoon loolu di ay policiers du commissariat de Pikine yu technopole ginnaaw ba nag daal ci lañ ko daal di dóoree daal di koy indil nag ay jafe-jafe yu métti ci ginnaaw ba ci lañ ko yóbbee ci centre santé Dominique ginnaaw ba ñu daal di koy transféré ci hôpital principal bu Dakar ca foofee fa la ñàkkee li nga xam ni moo di bakkanam kon daal ñu xam ni famille boobee d'accorduñ benn yoon ci ndogal li nga xam ni daan nañ koy jël ngir daal leen tëj ñetti ati kaso yoo xam ni dañ leen di def ab amende bu toll ci 50 millions de francs CFA. ba tey ci beneen xibaar bu tiis lool dal ci kaw yoonu murit Serigne Modou Mbend Fall nekk xalif général des Baye Fall depuis 2021 moom bi moo wutu woon Serigne Cheikh Jëmb Fall moom Serigne Modou Mbend Fall daal dinay génn àdduna tey jii mu nekk ab xibaar bu tiis lool ci ak fàttali depuis 1994 Serigne Amdi Modou Mbend Fall moom mi moo nekkoon xalifa waajuram bu góor wi di Serigne Modou Mbend Fall waaye nekk doom ci Cheikh Ibrahima Fall kon moom daal dinay génn àdduna ginnaaw ab liggéey bu am solo boo xam daan na koy amal ci yoonu murit kon daal ci ak fàttali Serigne Amdi Modou Mbend Fall depuis 2021 moo wutu woon Serigne Cheikh Jëmb Fall ci njabootu Cheikh Ibrahima gi waaye moom kon daal dinay wuy ji boroomam tey jii mu nekk ab xibaar bu tiis ab xibaar bu metti lool. dañuy jàll ba tey ci beneen jéey ab étudiant buy yóccu turu Makhtar Diagne nekk ca université Gaston Berger de Saint-Louis moom mi moo daal di dakkal ak dundam ci ginnaaw loolu it dakkal gi nga xam ne dakkal naka ak dundam am na ab lettre bu mu publier ci page Facebook am lu jiitu loolee mu ci wax li nga xam ni moom moo ko metti moom nag mi ngi xamle ni li ko metti bokk na ci ab feebar boo xam ni daf ko dal ba tax muy isolé wu waaye daal nit ñi doon continuer di ko juger maanaam daal doon am ay jugement yu ñu doon def di ko jëmale ci moom. nee na nag mos na cee waxtaan sax ak benn xaritam xarit boobee moom moo daal di jël nag loolee daal di koy vilipender ba ñëpp daal di koy yëg mu ni tëju googee sax moo tax nit ñi dañ daan wax ni dafa bon nit ñi dañ daan wax lu bari ci moom ba jàppee ko daal nit koo xam ne nit ku bon la fekk feebar bi rek moom moo ko waraloon. ci lettre boobee sax mi ngi wax ni moom mii li maamam yàggoon a bëgg rek moom mu nekk président te maamam ko gëmoon loolu la ba tax na sax moo doon fay am njàngam. ba tey moom Makhtar Diagne di wax feebar boo xam ne yaayam amee na ko muy AVC mu ni daal am na sax ab livre bu mu bind mu bëgg nag livre boobee daal buñ ko móolee ba génnee ko même bu dee benn livre lañ ci jaay sax xaalis boobee nañ ko jël def ko ci fay juk waaye juróom bu jigéen woowee. ba tey moom Makhtar Diagne di tudd yaakaar boo xam ne papaam amoon na ko ci moom ak ay njabootam mu daal di bind ab lettre bu daw yaram lool di wax lan moo tax mu xaru waaye ca fin ba nag muy wax ni daal bu ko kenn jugé dañu bàyyi yàlla rek moom mi nga xam ni mooy juge bu mag bi mu daal di koy jugeel boppam. l'industrie automobile ci Sénégal dinañ lancer ab industrie automobile 24 février ca Mbacké ministre du commerce et de l'industrie Serigne Gueye Diop daal nay annoncé première pierre bi nga xam dina ko teg ci ab industrie automobile boo xam nag ab événement bi mi ngi am le 24 février 2024 ca Mbacké mu nekk ab initiative boo xam ne dañ koy def ngir wane li nga xam mooy expertise sénégalais daal di ngir nag daal di mu nekk ab programme boo xam ne dafay dugg ci référentiel vision 2050 bi ñu am mu nekk ab industrie automobile boo xam ne nag dina jëmale Sénégal ci lu ñuy wax ab souveraineté boo xam ni réew mi wax na ni dañ koo soxla te bëgg nañ koo am. mbirum Sakioulillahi Sow ak Doro Gueye le colonel Cheikh Sarr moom mi daal di nay saisir chambre d'accusation bi moom Cheikh Sarr daal di nay saisir chambre d'accusation ci mbiru bi nga xam ni moo dox ci diggante Sakioulillahi Sow ak Doro Gueye. information yi nga xam ni Les Échos daal na koy joxe mercredi 12 février mi ngi toll ci mbirum 400 millions yoo xam ni homme d'affaires bi di Sakioulillahi Sow wax na ni colonel Cheikh Sarr nekkoon patron de la section recherche et de la gendarmerie du Colobane dafa ko war a jox moom mii nag daal wax na ni waa ji daf koo dóor booba leb xaalis ci mbir boo xam ni nag dafa doxoon ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Pape Doro Gueye le colonel Cheikh Sarr ñu ngi ko woon placé woon sous mandat de dépôt
par le juge de troisième cabinet moom bi ba tey Cheikh Sarr ñi ko toppee complicité d'escroquerie loolu yi lañ ko toppee ci ak fàttali nag ñu ngi ko diglu woon le 22 octobre bi ñu weesoo. mbirum West Africa Energy Samuel Sarr daan nañ koy auditionné ci mbirum dossier boobee tey yi ci mercredi 12 février moom mi nga xam ne nekkoon na ministre Samuel Sarr dinañ ko diglu tey jii ci maanaam fond dossier boobee tey jii di 12 février ñi ngi koy toppee nag Moustapha Niasse moom moo ko accusé li nga xam ni mooy abus des biens sociaux lu toll ci 8,17 milliards de francs CFA dañ leen toppal boobu la mbir. étudiants yu université Iba Der Thiam ñoom ñi daal ñi ngi réclamer ngir ñu livrer leen seen bâtiment yu ñu commencé woon loolu nag daal di waral ay affrontement yu am ci mardi 11 février 2025 ci diggante étudiants yu université Iba Der Thiam de Thiès yi ak les forces de l'ordre ñoom ñu ne daal ñu daal di mer lool di dénoncer conditions yu métti yi nga xam ne moom la ñuy dund waaye tamit di sàkku daal ñu daal di àggale seen bâtiment yi ci nu mu gën a gaawee daal leen koy livrer ba tey dañuy desee Kaolack ay affrontement yu am ci entre étudiants yi ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci université boobee bu Sine Saloum Alaaji Ibrahima Niass jamono ji nga xam ne ñu ngi wax ak yéen depuis ci suba ba tey étudiants yooyu nekk foofee daal dem na ci route nationale bi di ko taal ay pneu ak daal di koy baare ngir nag daal di paralyser li nga xam ne moo di circulation bi force de l'ordre yi aussi ñi ngi jéem di leen disperser ci lu ñu man ak di sànni ay grenades lacrymogènes ci ak fàttali université yi nekk ci université ya nekk ca étudiants yi nekk ci boobu lépp université de Kaolack ñoom ñi daal ñi ngi dénoncer conditions yi nga xam ne moom la ñuy jàngee waaye tamit ñi ngi sàkku li nga xam ne moo di respect ak engagement bi nga xam ne ministre bi daal na koy jël ngir mu daal di koy respecter ñoom ñi étudiants yi daal loolu la ñuy sàkku ñoom ñi nga xam ñoo nekk ci université bu Sine Saloum. ba tey syndicat des travailleurs de la justice ñi ngi déposer ab préavis de grève ngir interpeller gouvernement bi ngir nag mu daal di yokk li nga xam ne moo di seen ay indemnité ak yeneen revendication yoo xam ne ñoom liggéeykat yi ñu ngi koy def di sàkku ci gouvernement bi daal mu daal di matérialiser ay engagement am yoo xam daal na koy jël loolu kon ñoom la ñuy sàkku di wax daal leen ci grévé yi nag war nañoo quitter ISET yu ñu nekk di B2 ñu daal leen di positionné ci niveau li nga xam ne moo di A2 kon ñoom ñi daal ñu daal di ñi ngi réclamer aussi li nga xam mooy ay indemnité de logement man daal ñu jox leen ay dëkkuwaay ci agent yi nga xam ñooy liggéey ci ministère de la justice yëpp kon ñoom loolu yi la ñuy sàkk oto yi nga xam ne ay véhicules de fonction la ñu koy jox député yi Seydou Gassama daal nay jël position mun nag daal débat bi jeexagul benn yoon ba tey ci boobu lépp mbir auto de fonction yi nga xam ne ñu ngi koy joxe ci assemblée nationale El Malick Ndiaye di ko sàkku di président bu assemblée nationale moom Seydou Gassama nag daal bu ñenn ñi xalaatee ne loolu yi du lu baax moom xalaat na ni jàpp na ne daal loolu yi lu gën la moom mi nga xam mooy directeur d'exécutif Amnesty International section Sénégal neen nag daal député dañ lay warte ci ay conditions yu baax mu ni député boo xam dafa dëkk Bakel wala Kédougou wala Salimata kooku yi dafa soxla ab oto bu bees sax pour mën a déplacer wu mu ni dafa soxla aussi ay matériel informatique ngir mën a bokk ci session yi nga xam ne dañ koy def en ligne mu ni nit nag bu fekkee dañ koo jël ci benn gox maanaam benn circonscription dafa war a maanaam pour mu amal ab liggéeyam nag wóorut a def lenn rek loolu dañ ko war a teg ci ay conditions yu baax mu ne nag nit mënoo koo xaar ci moom ab liggéey daal te tegu ko ci conditions yoo xam ni dina mën a amal boobu lépp liggéey ci ak fàttali El Malick Ndiaye moom moo sàkku ci député yi ñu daal leen jëndal ay oto yu bees sax ngir ñu mën a amal li nga xam ni moo di seen liggéey. rapport définitif yu Cour des comptes nag daal dinay génn xam naa loolu nañ leen ci dikkal ci kanam incha allah di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.